kii dama jaral lu ne. man góor du ma asale góor du ma gëtëng. mais dama la ne. paquet du biscuit. benn doo ko yëy. li ma waxoon maa ngi jaba tey li wax ji di gën a bari mu gën a metti. mais ku bëgg a gis prix dur. xeex naa mu joo xamante ne sama bakkan laay teg. man foo sax bëgguma ñàkk. waxuma laa nag ñu dugg biir géej. foo rek maa la gën a xotteeku fuuf. xotteeku yow man may yàqu. la wax man damaa yàqu. waaw maa la gën a xotteeku. ñu tàggoo yàqu di dee. góor bëggul kenn yëg ko. ñu ngi jox kàddu gi seen soppe seen xarit seen wólëre ki nga xam ne nii tey defe naa ne moom mooy daj dëpp gi muy Modou Lo roi des arènes ñu ko wax Modou xarañ Lo Modou ñu jox la kàddu gi nga nuyoog mbooloo mi. waaw. bon. garaaw ça va bien. waaw a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim dañuy sant yàlla rek julli ci Yonent bi di ñaanal suñu waajur yi jiitu yàlla yërëm leen xale leen àjjana suñu waajur yi fi nekk yàlla dafa leen gudd fan ak wér ba yéene yi njaboot yi am ci ñoom yàlla dimbal ñu mun koo mottali ci lay jaay rek di jaale Demba mi sama ginnaaw suñu waajur bu jigéen génn àdduna bu yàggul dara ca Gàmbi ñu ngi koy jaale Demba te di ko wax incha allah xam naa bu yàggul dara dinañ jóge fii ñëw Gàmbi ñëw jaale si ko ak dëj yi fa am si suñu ginnaaw yëpp d'abord ñoo ngi nuyu ñëpp ku ci ne sa tur ak sa sant di jiite ci nuyoo bi grand Aziz moom du journaliste rek ci ñun yam ci waajur la ci ñun parce que lépp luy këyit parcelle ñun ba ñu nekk xale maanaam lu ñu bëgg ci moom la ñuy dem mu lijjantil ñu ko grand Aziz Diagne ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu Oustaz Pape Fall di nuyu Seydi Laye di nuyu Alassane di nuyu Aline di nuyu nag président Pape Diouf moom di ko wax mention spéciale ak moom ñëw na fi rek jógee na Gambie ñëw li nga xam ni jógee na Gambie ñëw fi li nga xam ne yàggul mën naa ne sax matul 2 semaines ak seen ñëwaat bii lépp xam nga maanaam luy jëmale fans club bi kanam la ak lu mu yaakaar moom moo ñu may ndam soo ko amee day jóge Gambie ñëw fii ñëw ñu waxtaan ci bu del mu del si waat di nuyu président Mor Sarr bu baax a baax di nuyu Pape Maguette tamit président génération xarañ bu Thiès di féliciter top 5 bu baax ci victoire am bi macha allah démb di nuyu suñu mbokk reporters yi journalistes yi ñi fi teew ñëpp daal ku ne ñoo ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di wax nag lii moom lu mënta ñàkk la maanaam lu mu métti lu combat métti lu mu xat sañu ñu bëre ba pare te ñëwuñu tàggatoo ak waa Gambie parce que li may wax chaque fois rek maanaam ñoom li ñuy def dafa maa touché te dëgg la loolu Njaay di wax lu yàgg dëgg la parce que mu ngi bëgg a yàgg nag ay at chaque année bu làmb amee waxuma sax ay année des fois ay weer lay toll rek ñuy ñëwaat bàyyi seen yite yi bàyyi seen privilège ku ci nekk bàyyi sa lal bu nooy ak privilège yi nga am yëpp bàyyi ko ñëw fi xam nga ku nekk xam na ne condition yi ñuy bëgg exact sax noonu lay demee mais nag ñun ñëpp boo ko bëgg rek moo ñu sonal boo ko bëgg moo ñu sonal muy làmb ju ñu bëgg yàlla nattoo ma leen ñoom ñu bëgg ma teg ma fi nga xam ni maanaam booy toog fi rek di ko wax doo mënoo sax wax lépp mais boo demee Gambit noonu la mel ci ñoom moo tax li président Modou Fall wax rek Pape Fall kii du ma tuddati Pape Diouf jàmbaar la bu mag a mag macha allah parce que am na loo xam ne yombul jiite mbooloo ku ci nekk bokkul ak sa morom ci ko ngay mën a gérer ay at tey bu ne dañuy voyager waajur yi wóolu la bàyyi la comme ni mu wax am na ay góor am na ay jigéen loolu moom kóolute rek moo ko mën Pape Diouf vraiment dañ koy ñaanal yàlla mi am fay yàlla na ko yàlla fay ba li mu bëgg ci njaboot gi génération bi njabootam lépp yàlla yombal ko vraiment kontaan ci ñoom lool suñu mbokku reporter yi nag wala journaliste bu ñu sañoon bu ñu toogee fii maanaam bu nekk seen xel wala yooyu noonu yéen laaj ñu tontu mais comme ni ñu ko waxee rek comme dañu nekk sous contrat bi nga xam ne jeexagul du nuñ koy bëgg noonu lay demee di santaat yàlla bu baax a baax nag xam nga dañu demoon uti ak suñu mbokku mbër xam nga dañ demoon uti yàlla may ñu lum ñu may dem ñu ciy sant yàlla bu baax a baax gaa ñun ñëpp kenn bëggee wu ko noonu mais nag jàmm moom bu bëggee
yàlla moom mooy dogal xam nga ba tax na ñoo ngi santaat yàlla bu baax daal xam nga di ñaan yàlla na nekk li gën ci ñun gën ci fans club gën ci ñëpp daal maanaam daal ku lim da ngay jum waaye daal kontaan naa encore bu baax a baax ci suma famille yi daje fi muy fans club yi xarañ famille génération xarañ yu nekk partout ay ànd dooleel xarañ xam nga xarañ moo ñu boole ñoom Mor ñoom ñëpp di tamit beral jigéen ñi nuyoo bu baax a baax parce que lu ñuy wax rek tey bu biir feesee xam nga lu ci ëpp jigéen ñi ñoo tax ñoom jaara ñoom ñabas ak ñoom ñi fi nekk ñëpp ñoo penda ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax xam nga yitte yi ñu jox suñu mbokku Gambien yi buñ ñëwee dootuñu tëdd ci lal fi la ñu nekk di leen toppatoo ba tax na ñoo ngi leen di gërëm ñoom ñëpp di leen sant bu baax a baax da ñaan yàlla na yàlla def jàmm yàlla yóbbuwaat leen ci jàmm ak Gambie incha allah comme niñ koy defee chaque fois rek ngeen jàppaat Baaru nee na dama bëgg bi yoon nga ñëw. tout est possible moom musuma fa bëre de. te loolu moom lu may neex lay doon. waaw tax na yàlla baax na vraiment kontaan ci yéen bu baax a baax yàlla may am fay daal yàlla na yàlla fay taxawu leen bu baax a baax yàlla yóbbuwaat leen ci jàmm ba ngeen fekk njaboot gi yëpp ci jàmm incha allah kontaan nañ jërëjëf waay merci. yow ku ne xam na dafa am nu mu daan demee. Modou su ñëwee day bëgg a photo ak ay supporters parce que am na ñoo xam ne photo rek moo leen fi indi chaque année leen koy organisé. yaa ngi dégg léegi nag duñu lii moom sama kaddu bopp la kaddu goo xamante ni maa ngi ko jëmale ci waa génération xarañ ak xarañ famille surtout nag jigéenu génération xarañ xam nga yàlla dafa dogal amaana maa ci mag wala maguma ci mais wallahi azim koo ci nit jamal fii du fa jógee billahi wallahi kon na yàlla fay leen ñi ci amul borom kër yàlla na yàlla may leen ay borom kër ñi ci amul ay soxna yàlla na yàlla may leen ay soxna yu baax léegi dañu dajaloo pour ñu photo bu quoi par benn comme ni ngeen ko daan defee rek incha allah defal ndànk xaaral may bàyyi moto de xaaral nga seet lamb ji dama jaral lu ne. man góor du ma asale góor du ma gëtëng mais dama la ne paquet du biscuit benn doo koy yëy. li ma waxoon maa ngi jaba tey li wax ji di gën a bari mu gën a metti mais ku bëgg a gis prix dur xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg. man foo sax bëgguma ñàkk waxuma laaj nag ñu dugg biir géej foo rek maa la gën a xotteeku fuuf xotteeku yow man may yàqu la wax man damaa yàqu waaw maa la gën a xotteeku ñu tàggoo yàqu di dem